bismillahi lazi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i man sanna xayrallahi yoxni aw yadur fa saaka fi daarayni soo kaddin wadur. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi ñoo ngi fii kër sëñ Abdou Lahad waajal bis bu màgg bu tedd muy bis Cheikh Abdou Lahad bis boo xam ne mu ñu lu dul moom daayira Sahaadatu Daarayni di dongay Cheikh Abdou Lahad yi nga xam ne ñoo neen ci daara ji ak mbokki taalibe yëpp yi nga xam ne ñoo seq daayira bi di waxtaan lu jëm ci waajtaay wi ak taxawaay bi ñu ci war a am ak ay soññee ak ay digle. ñoo ngi toog ak sëñ Modou Faye bi nga xam ni mooy yor lépp loo xam ne jëm na ci social di natt boo xam ne kenn bëgg koo tegg ñu fonk ko lool ci daayira bi di ci amal ay taxawaay am solo ci mbokk yi nga xam ne dañ ko yittewoo. waaye ñi ngi toog ak sëñ Gueye Murid Sadikh mi nga xam ni mooy vice président wu daayira Sahaadatu Daarayni nga xam ni lépp lu jëm ci actif moo koy doxal. di nuyu suñ jëwrin di Baye Abdou Diouf nga xam ni mooy jëwrini daayira bi ak mboolem ñi nga xam ni commission yi seq daayira bi yëpp. daayira bi nag lépp loo xam ni taxawaay la ci kër gi mel na ni ñoo koy amal kon ñu dalal fi mbokk yi ngir leeral lu jëm ci liggéey boobu ak nan lañ koy taxawoo. kon ñu jox sëñ Gueye Murid Sadikh laaj ko ci programme bis bi nan la ci daayira bi nar a taxawee. alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina walana muhammadin wa sallama tasliman. mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaara te di leen ndokkeel ci bisu màgg bi nga xamante ñu ngi koy waajal di bisub Cheikh Abdou Lahad Mbacké jàmbaar ji di bis boo nga xamante ni bis bu am solo la di bis bu am taarix nga xamante ni sunu yaakaar Serigne Touba moo ko njëkk a màggal. kon defe naa képp kuy def ku ci nekk ci ginnaaw di ko defaat rek yaa ngi def loo xamante ni lu Serigne Touba defoon la te Serigne Touba lu mu def ku ko ci roy dañ ci am ay ngëneel yu bare bare. tey nag ñu nekk fii ci kër Cheikh Abdou Lahad di ko waajal ginnaaw bi ñu siyaaree sëñ ba noppi nag ñu ñëw fi nag bëgg a leeral leen loo xamante ni daayira bi moom lay taxawee. ku ne xam ne daayira Sahaadatu Daarayni dafa am taxawaay bu màgg a màgg ci biir kër gi ndax moom dafa dikk engagé wu ak pas-pas boo xamante ni wóote naa ak yeneen daayira sax ni ñuy doxee. ndax ñoom noo dikk jël benn slogan mooy manka yi nekk ci kër gi ñun ñoo ko sosoo loolu nag ku ko wax yaa ngi engagé nga lu rëy rëy ndax ku ne xam na ni ñii woote ay manka bari na. ci loolu nag daayira bi ànd ceeg ay commission yu bëree bëri yoo xamante ñoo yore loolu ndax bu ñu xëyee ci bisu màggal gi ñun commissaire culture bi na nekk fii ànd ak jànkati alxuraan yi ak jànkati xasida yi waaye bu nee ba ci bu digg ba ci gee tamit xam ne ku wax màggal di nga tudde bernde daayira bi tamit foofu da ciy am ay taxawaay yu bëree bëri ndax ñoom seen loxo nga ca waañ wa waaye seen loxo nga ci ndox mi seen loxo nga ci galaas gi seen loxo ngi daal ci lépp loo nga xamante ni lu ni bernde la ci fii ci kër sëriñ bi. kon daayira bi am na taxawaay bu am solo bu am fii ci kër Cheikh Abdou Lahad moo tax ñu ciy soññi mbokk yi nga xamante ni cee bokk fu ci waay mën a bokkee ca nekk ci réew wala bitim réew ndax léegi liggéey Sëriñ Tuubaa dafa yomb foo nekk rek mën ngaa liggéey Sëriñ Tuubaa boo teewee mën ngaa liggéey waaye boo wutee tamit mën ngaa liggéey ndax am na ay jumtukaay yoo xamante ni boo ci jaaree yaag ñi nekk ci fii teew rek yéen a yam ndax yow ma nekk foofu sax dina am loo leen rawee ndax da nga joxe saw ñàq ba noppi waaye nag da nga toog ànd ak xol boo xamante ni boo sañoon fekk rek ngay bëgg bokkut ak ki nga xam day nekk fii nag kon nga xamante ni moom daa teew waaye nag kee yéene mooy tax mu am lu mu lay rawee kon ñi ngi soññi ñëpp ñi soññ ci suñu mbokki soxna yi ci waañ wi nga xam ni ñu ko daan defee ñu teel a ñëw ànd ko waa daayiratu Masaalikul Jinaan bi nga xamante ni moom la sëriñ suñu baay suñu maam Baye Amdi Gueye jiite ñu àndoon daaw ci àndin wu rafet nga xamante ni bi mu jàllee ñëpp rafet lan ko ñu fas yéene ko àndewaat ak ñoom noonu dox ko na mu ko doxoon daaw nekk seen ginnaaw ànd ñoom liggéey bi defe ko ni ko defoon waaye tamit di soññim suñu mbokki doo nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak liggéey bi ci waañ wi ci kër gi ñu xool bu fenn manqué moo xam ndox la moo xam lu tàq la ñu war koo dindi moo xam wanag sax wu ñu war a raxas buñ ko waree def nañ ko def ndax ñun amuñu leen lu dul ay ñoo xamante ni nit Sëñ Tuubaa tan ay nit Sëñ Abdou Lahad am Sëñ Abdou Lahad nag koy liggéeyal ku nekk daa am na war a mel kon ñun dana war a mel loo xamante ni waruñu bañ bëgg dara wala ñuy bañ dara liggéey bu mën a doon kun ko wax nga dem ci taxaw ci dem ci ba jeex tàkk ndax loolu la ñu fi indi maanaam lu jeexal bis bi rek moo ñu fi indi. jërëjëf sëñ Gueye Murid Sadikh li nga leeral am na solo lool xam naa ginnaaw loolu bëgg nañ nga ñëwal ñu programme daayira bi lan mooy programme ci bis bi ak buñ ñëwee suba la ak màggal ba ci suba ga ak yëpp rek ay action am ak programme ni mu fas yéenee liggéey. ni ma la ko waxoon rek daayira bi programme bi moom bu ñu xëyee la ñuy tàmbali alxuraan ji
taxaw ñi jàng alxuraan ji yëpp bu ñu jógee tamit mooy li ma waxoon léegi rek ànd ak mbooloo yëpp ci liggéey bi maanaam lu ñu war def ko waaye bu ñu demee ba cee nga xamante ne mooy guddi gi nag dafa amaat beneen programme boo xamante ni dañ ko bàyyiwaat daayira bi spécial muy baas bii ci buntu kër bi ren nag ñu amal ci taxawaay boo xamante ni bëgg na mu wuute gi daan am engagé ci yeneen engagé moo tax dañuy woo mboolem ñi nga xam ne dana bokk ci daayira bi guddi gi màggal ñu ñëw ànd ak ñu liggéey boobu noonu ndax ku tudd Serigne Touba tudd Cheikh Abdou Lahad di nga tudd alxuraan di nga tudd xasida ginnaaw bu ñu bernee ne nit ñi ba noppi nag ba nga xamante desul dara nag lu dul guddi gi nag ñu fas yéene bernee ruu yi ci lan alxuraan ak xasida ba fas yéene ànd ak ay jàngkat yu am solo ku ci mel sëñ Modou Fall xasida war na fay jàng ak daara ma faataxul Bichri ñoom ñoo war a fanaan sax guddi gi muy seen kuréel national gi ci njiitu Serigne Khadim Diop muy ñoo xamante ne tamit ñu am pas-pasan waaye ñoom yéen ci liggéey bi lan bu naan ñoom ci liggéey bi nag ba noppi nag bu ñu xëyee tamit lan daan def lañuy def rek àndaat balawaat kër gi ba mu set wicc delloo bagages yi demaat ci kanamu sëriñ bi tàllal ko suñu loxo mu ñaan laat ñu demaat ba beneen yoon waaye ci biir liggéey bi dañ ko samp ay commission mu bëree bëri kenn ku nekk nag la yor ñu ngi la ci soññ bu baax a baax maanaam bu dee organisateur ñu ngi leen di soññi bu dee waañu ñu ngi leen di soññi bu dee ñi nga xamante ne ñoo yor communication muy comme yéen ñii yéen ñu ngi leen jaajëfal bu baax ñu ngi leen soññ bu baax a baax ngeen gën cee gën a yaatal waaye ñi nga xam ne ñoo yor café geek ndox meeg ñëpp kenn ku nekk fa nga nekk nga fexee ni daal man fi ma nekk dara du ci manqué bu ñëpp defee noonu daal yaakaar naa ni màggal gi nañ ci bëgg dañ ko am ñi ngi ñaan yàlla defal ñu ci tawfeex ba lañ ci bëgg lépp ñu am ko ci kàttanu yàlla ak Sëriñ Tuubaa. jërëjëf sëñ Gueye Mouride Sadé kon ñu ñëw ci suñ Modou Faye rek mi nga xam ne moo yor social bi ñu bëgg koo laaj rek lan moo tax ñu taxawal commission sociale bi ak yan taxawaay lañ ci am ba man di dajale ak addiye ju jëm ci social bi man ci dimbali ñi nga xam ne yittewoo nañ ko ak nan lañ koy doxale asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ko yonent bi di ñaanal sëñ Muntaxa yàlla bàyyi ko fi ba liggéeyum sumb yëpp mu àggale ko ci sagom di ñaanal suñu kilifa gi sëñ Sidi Mbàkke mu sëñ Abdou Lahad yàlla yàggal ko suñu kanam di sant yàlla bu baax a baax di wax ne nag li jëm ci wàllu màggal gi moom defe naa li ci ëpp solo jëwriñ sëriñ wax na ko. ñun xam naa dañuy profité ci occasion bi rek pour fàttali leen li nga xam ne moom mooy socialu daayira Sahadatu Daarayni bi nga xam ne mooy waa Kër Sëñ Abdou Lahad ak ndongoy tarbiya yëpp. social nag moom boo ko déggee mooy loo xam ne ti daanaka comme ni ko Abdou Lahad waxee sànq daanaka kenn bëgg koo teggi waaye nag wàllum dimbalante la moo xam ne daayira bi ba mu sosoo ba tey da cee am pàcc boo xam ne social la day am kuñ koy dénk muy ni ngay cotiser kii daayira bi chaque année noonu ngay cotiser kii social bi bu ko defee nag saa buñ gisee koo xam ne yàlla dogal na mu dem ba soxla ndimbal ñu mën ko cee jàppale ki sutura te loolu wax dëgg yàlla defe naa li ëpp solo ci màggal gi sax mooy social waaw social bi jàpp naa ne mu bokk na ci li nga xam ne moom mooy li ëpp solo moo tax ñuy fàttali mbokki dongo yi ak waa daayira Sahadatu Daarayni bi yëpp rek ñu gën cee jàpp gën cee góorgóorlu bu baax a baax ndax nit moom amul du dul mbokk taalibeem am jafe-jafe wala mu dem ba soxla ndimbal mu dimbali ko waaye xam naa ne comme site bi danaa ci profité joxe waale numéro téléphone yi ci ñi nga xam ne dañoo sori tey dégg suñu kàddu ñu mën a jaarale seen addiya foofu ñu mën ko cee jàlle numéro bi 77 la 622 14 18 waa te wéy màggal gi nag li ko commencé suba la màggal jour màggal ba pare képp ku ñëw ci bureau bi da ñu fekk da nga mën a joxe foofu sa addiya incha allahu rabbi. sëñ Modou Faye kon social bi ndax daayira bi rek lañ ko jagleel wala képp ku bokk ci daayira bi mën nga ciy participer ku bokk ci daayira bi ndax mën nañ la ci dimbali ndax social bi daal ci daayira bi rek la yem wala dañ koy def ngir ñëpp rek ak ndax am na action yuñ ci defagul ndax jot nañ cee def ay action ndax am na ñun ci jot a taxawam déet. social bi nag wax dëgg yàlla am na ñun ci jot a taxaw ay taalibe yu bari mënuma leen sax lim wax dëgg yàlla am na ñu ci taxaw yu bari waaye dafa nekk social boo xam ne socialu ndimbal la boo xam ne duñ bëgg ñu lépp fés ci kaw waaye lépp loo xam ne luñ ci def la it bureau bi nga xam ne war nañoo mat 15 personnes ñoom ñëpp danañ xam liñ ci def lan la waaw dimbali nañ ci ñu baree bari te it nag wax dëgg yàlla yëmut ci daayira bi kese ndax ndimbal moom boo nee damay dimbali ba pare fii laa ko yemale day xaw a doy waar yàlla yaakaar naa ne daanu daa dajul suuf waaye suñ mënoon dimbali ñëpp it ñëpp la ñuy dimbali waaye nag wax dëgg yàlla daayira bi daal xam naa ne ñi ci gën a privilégié moom mooy daayira Sahadatu Daarayni
suñ ci demee ba defal leen ni ci war kii ba pare nag suñ gisee keneen koo xam ne soxla na ko te fekk tamit mu am fi moom dañ ko def moom nekkul loo xam ne ci daayira bi kese la yam. kon looy tàggoo sëñ Modou. waaw di ñaan yàlla màggal gi ñu tàmbale ko ci bisimilah rahmaani rahim jeexale ko ci alhamdulilah rabbil alamin te sama mbokki dongo yëpp maa ngi leen di soññiwaat waaw ñu waajal màggal gi te ñëpp ñëw jàpp ci liggéey bi waaw jàpp ci liggéey bi ba ni ko sëñ bi bëggee mu amee ko noonu ñun daal loolu moo ci suñu ndam. jërëjëf sëñ Modou Faye jiite commission sociale ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci leeral yu am solo yooyu kon ñu jox sëñ Guèye Murid Saadix moom it mu indi ay kàddu yu tàggatoom ak kàddu yu soññeem. waa kay jërëjëf xanaa di sant rek di sant yàlla baax a baax ci ba ñu may ñu nekk ci wàccaay ba ak si fii ji ba jàpp ni maanaam yàllaa ngi ñu gën a dimbali te am nañ yaakaar ni lépp dana jàkk incha allah rabbi ñu ci sant yàlla baax a baax te di ñaan mu gën ñoo dimbali rek ndax ay ndaw lan te bëggul baax rek moo ñu yëkkati te it dañuy dégg suñu loxo di ko ñaan rek dina moo ne ñaan leen may leen ñu ngi koy ñaan rek mu téyel ñu la suñu bopp téyel ñu boppam ba li nga xam ne ñu ngi koy yéene di ko liggéey Sëriñ Tuubaa ñu koy gën a man waaye di ci gën a ànd ak yaqin di ci gën a ànd ak pas-pas nag Sëriñ Tuubaa waaw loolu da am na solo yàlla ñu ko defal ñu ngi sant waa daayira bépp nag ci taxawaay bi ndax ñoom ñëpp taxaw nañ taxawaay ba rafet di sant tamit mbokk mi nga xam ne fi ñëw tey di Touba Belel nga xamante ni bu ñu waajal màggal Sëriñ Blaat mu dikk fi yaakaar def na la ko war kon ñoom ñu ngi ko sant bu baax ci taxawaay ba rafet boobu noonu ak yeneen ñi nga xamante ñu ngi fiy jaar di ci def ndax saa yu wooteel ñi ciy jàpp ku dikk sa bopp nga nekk dikkal waaye nag du tee ñu sant leen ndax ñun ñoo woote ku woote nag ku dikk ku la wuyu sa war nga ko sant kon ñu ngi leen sant bu baax a baax di jaajëfal ñëpp rawat na mbokk soxna yi ci seen taxawaay ba rafet wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñu ngi leen sant bu baax seen géem li nga xam ne mooy vice président bi kàddu am na solo lool ci soññee yi ak leeral programme bi ak wax doxin ni mu war a demee ñu ngi sant bu baax waa Belal TV di leen jaajëfal bu baax rawatina ñas mi nga xam ne moo ko jiite di leen jaajëfal ci yitte woo gi ndax Belal moom foo ko tuddee xam ne yëfi Sëñ Blaat la yëfi Sëñ Blaat nag bis Sëñ Blaat bu ñëwee gisuñu la kon day mel ne sa taxawaay day des waaye ni ngeen ko defee rafet na lool ci yéene ji ak ñëw gi ak daanaka ñëwal seen bopp nga xam ne seenu bëgg la loolu rek moo gën a nekk yéene ju kawe jëf ju kawe kawe ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm leen wax ni Sëñ Blaat moom ñemewut bor daa amuk pay ndax ci li Sëñ Tuubaa neen rek ci la neen di ko dan di ko liggéeyal ba làq ngërëmam amutoon geneen bëgg gudut liggéeyal Sëñ Tuubaa da ko woykat ba wax comme jamonool jëfal na la boo ko yëgut jariñ na la yoroon na ay mbaar bu nekk di jaale di yóbbu dund kooku nañ ko faale kooku askan wi la fi nekkaloon kon askan wi ñoo ko war a delloo njukkal te bis bi mandarga la ci pour ñu delloo ko njukkal jaajëfal ko wan ko mbégte mi am ci moom kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di leen jaajëfal bu baax waa daayira Sahadatou Darayni nga xam ne kër gi lépp ñoo koy taxawe moo xam ci berne yi la wala lu nit war a naan wala fu mu war a dal wala lépp ñoo ko yor kon mel na ni màggal gi li mu bari bu dutoon ak ñoom dara du ko jar kon ñu ngi leen di sant bu baax ñoom it commencé ko ci Baye du Diouf ak mboolem commission yi ko seq ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di rafetlu seen liggéey di sant ñëpp leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah